أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yu safoo càllale gi di Makane Bi TV ñu leen nuyu bu baax te di leen siyaara di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq bu baax te di leen baal xaq ñaan suñu borom boole ñi jéggal ñi ñëpp nuyu bu baax te di leen di siyaara ñu ngi fas yéene ànd ak yéen ci niñ ko baaxoo ànd ak yéen àjjuma bu jot bu ñu yàlla mayee kàttan gi tey nag tomb bu ñu bëgg fàttaliku ak yéen mooy Seyxul Xadim ak xam-xam al ilmu wa Seyxul Xadim loolu nag bu ñu ko waxee dañuy wax moom sëñ bi yan façon wax la daan wax ci xam-xam ak naka la daan bindee ci xam-xam ak ban ittee la joxoon xam-xam sikku sàkk ne moom de moom ku ràññeeku la ci xam-xam ci Afrique bi moom ku ràññeeku la ci xam-xam nga xam ne nekk na jëmm joo xam ne ku teel a ràññeeku la ci taalif bind na tamit ci ay domaines yoo xam ne yu bëree bëri la képp koo xam ne yaatal na ak liiram rek wala nga yàgg jaay ay téeram da nga xam ne sëñ bi bind na ci fànn yoo xam ne yu wuute la lii wane na sëñ bi ku joxoon itte xam-xam nag ku laan bind la mooy ne ba léegi nit ñaa ngi bind di génne te am na loo xam ne nit ñi nëbb nañ ko te kenn bind ko ba léegi te si moom la aju rawatina loo xam ne dafa aju ci digganteem ak boroomam taalifam yi tamit da ko taalif ci ay xam-xam yoo xam ne yu wuute la ci xam-xamu sharia ak luxa ak ay xasaayid yoo xam ne da ko def ci munaajaat mooy jiyaaleeg yàlla ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay dénkaane ak ay fataawa fi mu gën a siiwee nag tey dañuy wax ci taalif yi nga xam ne ko taalif ci taalim mooy jàngale fi loolu mu sarxiya taalif na ci tawxid taalif na ci fiq taalif na ci tasawuf waaye tamit taalif na ci ay jikko yu baax taalif na tamit ci fànn wi ñuy tuddee naxu ak sarfu am na yenn taalifam yoo xam ne nag da ko wéy tabaxee ko ci yàq borom xam-xam yi nga xam ne ñoo jiitu woon bu laan bind tamit jubluwaayam mooy faaw day leeral ay mbiri téere bi léeg-léegi danay bind ngir mokkal téere bi yomb comme ni mu ko waxee ci Jawhari Nafis ne li kay yakuna tuxfatan li kulli man araada xifdahu min abnai zaman nee na téere bi dama koo defar ngir mu mën a nekk noflaay ci képp koo xam ne bëgg na ko wéy bëgg na ko mokkal beneen bi tamit da koy def ngir pas-pas bi ak téere yi nga xam ne dañoo guddoon léeg-léeg sëñ bi taalif ngir gàttal loolu ak leeral pas-pas bi loolu boo demee ci Masaalika Jinaan ba muy wax ne téere yu bëri gars yi lim nañ ko si lim ay borom xam-xam yu bëri fa mu jeexale dafa wax ne lakinama kutubuhum li tuuli sayida fiha jullu haasal jiili nee na nag waaye nag seen téere yi gudd bi nga xam ne moom lañ gudd moo tax ñu bëri daal di ko dëdd waaye tamit sëñ bi tamit noonu la daan jàngalee noonu la daan diglee tamit gannaaw bi nga xam ne taarif na ci yëpp nag bu dee taalifam yi nga xam ne moom la taalif ci tasawuf
boo demee da nga ci fekk lu mel ni Munawwir Sudur ak Bidaayatu Nihaaya nga xam ne Bidaayatu Nihaaya bi imaamu Xasaali moom la jël tëggaat ko ci liggéey ko Munawwir Sudur. da nga fekk ci tawhid mu taalif lu mel ni Mawaahibul Quddus ta ci wëyug Seyxuna Sanusi maanaam wesaru Seyxuna Sanusi ci la ko wéy téere Seyxuna Sanusi boobu ñuy tuddee Ummul Barahin ta ci tawhid la ko defoon tawhid asari mbare da nga fekk bu fekkee ci fiq da nga fekk lu mel ni Jawharun Nafis mu taalif ko ci pas-pas imaam Axdari mooy borom Laxdari téereem boobu sëñ bi wéy na ko ci fiq la ko def ba da nga gis ci tasawudu si xaar mu def ci tawhid ak fiq ak tasawuf tasawudu si xaar nag ba tey boo demee da nga ci fekk mu def ci tawhid ak fiq ak tasawuf ba tey Masaalikul Jinaan fi jami ma farraqu daymaani ba tey mooy moom boo demee da nga ci fekk mu nekk tasawuf Nahju Qadaa'il Haaj boo demee moom ci li muy jàngale mooy ay jikko ak i teggin nga xam ne ku ñu wax Ahmadu ibnu Mahamad al-Haaji moo ko taalifa moo wesar ab wesar si mi ñëw daal di ko wéy ba tey boo demee ci tasawuf da nga fekk mu taalif li mel ni xoqal bukaahu ala saadaat amwaati tabkil aradina alayhim kas samawaati boo demee ci naw da nga fekk mu taalif li mel ni sahaadatu tulaab wa raatu taalib al i'raab mu wéy si matnu ajurumi bi nga xam ne képp koo xam ne nekk na ci Sénégal di jàng xam-xam xam na ko ba tey da ngay gis tamit ne taalif yi nga xam ne moom la taalif ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tawasul ci moom ci ay saxaabaam yooyu moom bëri na lool ak yi nga xam ne maanaam la si wax ay mbiram ak yi nga xam ne la si toroxlu ak yi nga xam ne si jiyaale yàlla léegi nag yii ma wax yëpp nag bokk na si xam-xam yi nga xam ne taalif na si mooy lu mel ni Jazbul Qulub ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mawaahibu Naafi fi madaahi Shaafi ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey Muqaddimaat Amda fi Masaa'il Miftah ba tey ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Nuuru Daarayni fi xidmati aami ani aarayni noonu Jaalibatu Maraaqib fi aajilin ka aajili li raaqib Mafaatihul Bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqiimi sunna Taysiru Asiir fi salaati ala al-Basiir Nasiir yëpp ci la bokk ak Muqaddimatu Xidma fi salaati ala nabiyyi rahma ak yu mel ni Matlabul Fawzayni Matlabu Sifaayi moom fi tawassul ilallaahi taala bil Mustafa la ko def tawassul la si def kon sëñ bi yii mooy li nga xam ne mooy ay julwaayam ci taarif yu bëree bëri waaye nag nan la daan dundee xam-xam ak nan la daan ko dénkee naka la daan dénkaane ku ne xam ne ne sëriñ bi de dëkk bi mu dëkk bu nekk xam-xam la ko sance dëkk bu mu dëkk bu nekk xam-xam la ko sance te boo demee da nga fa fekk daara yoo xam ne daara yi alquran la ak daara yi xam-xam beneen bi tamit buñ xoolee ba nga xamee ne moo ngi tukki ba muy dénk borom daaru njabootam gi dane ko fuñ mën di xamee daal nanga leen yar jàngal leen kon day gis na jàng ngi noonu te kenn sikku sàkk ne doomu sëriñ bi ñu ràññee leen ci jàng sëñ bi daana wax ne jëf naa ngeen gis wax naa ngeen dégg bind naa ngeen bàyyi fi buñ xoolee ba xool dañuy gis ne lim jëf weesuwul xam-xam lim wax weesuwul xam-xam lum bind bàyyi fi weesuwul xam-xam ndax sëñ bi dundam lépp rek da nga naan xam-xam la daana wax ne képp koo xam ne da leen gis da ngeen koo gis mu leen tere xam-xam xam leen ne kooku da leen womat jëme leen ci mbugal xam leen ne kooku moo nekk wuutaakoon iblis xam leen ne kooku tere boobu mu leen tere ci ak sànkute la leen jëme wa man nahaakum an taallumi fa innahu yaquudukum lin naqami wa man nahaakum
ila taallumi fa huwa xalifatu llayin almujrim wa man nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami. daana wax ne bu fekkee ne da ngeen ragal am ngàcc ëllëg na ngeen njëkk dem jàngi laata ngeen jëf. faqaddimu taalluman ala amal yaa maxsara subbaani in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal. ba tey daana bind ne na ngeen jàngi xam-xam yëpp bu leen ci bàyyi benn te bu leen bàyyi jëfee xam-xam. ba tey daana ko leeral ci ay bindam. ba tey daana wax ne xam-xam de ñaar la al ilmu an nafia day wax ne xam-xam ñaari xaaj la. xam-xam boo xam ne da lay jëriñ ci àddina ak àllaaxira ak xam-xam boo xam ne du la jëriñ ci àddina ak àllaaxira. nee na xam-xam bi nga xam ne moo la jëriñ nag ci àddina ak àllaaxira mooy xam-xam boo xam ne da nga koo xam ne ci lu baax ba noppi jëfee ko ngir jëm yàlla. xam-xam bi nga xam ne nag da nga koo ak xam-xam bi nga xam ne da nga koo xam lu ngir lu bon ba noppi bàyyi ko ngir jëm yàlla. xam-xam boobu moo lay jëriñ ci àddina ak àllaaxira mooy xam-xam boo xam ne da nga koo jàng te li nga jàng lépp lu baax la waaye ba nga pare nga jëfee lu baax loolu ngir jëm yàlla. wala xam-xam boobu da nga koy jàng waaye li nga jàng lépp ay safaan la waaye nga jàng ko ba noppi fexe xam ne safaan loolu moytu ko bu baax a baax ba tey ngir jëm yàlla. nee na loolu mooy xam-xam yi nga xam ne jëriñ àddina ak àllaaxira. te nag xam-xam bi doomu aadama bi saa yu génnee ci àdduna gi dara du ànd ak moom lu dul ñaar yi rek mooy loo xam ne da koo jëf ci lu baax mu dugal ko àjjana ak loo xam ne da koo bàyyi ci ay loolu muccal ko ci safara. li nga xam ne lii lu baax la mu dem jëfe ko mu dugal ko àjjana ak loo xam ne lii safaan la mu watandi ko mu dugal ko mu muccal ko ci safara. kon moo tax sëñ bi ne xam-xam bi jëriñ ñaari xaaj la mooy boo xam ne da lay jëriñ ci àdduna àllaaxira ak boo xam ne da lay jëriñ ci àdduna ak boo xam ne da lay jëriñ ci àllaaxira. nee na xam-xam ba tey amaan na yeneen ñaari xaaj li ñuy tuddee xam-xamu naafia wa daafia mooy xam-xam boo xam ne da lay jëriñ di la jëñal. sëñ bi dafa wax ne xam-xamu naafia buñ ko waxee mooy boo xam ne day womat jaam bi jëmee ko si ajana. xam-xamu daafia nag mooy bi nga xam ne dafay jën jaam bi jëmee ko safara mooy day jëñee jaam bi safara. daan na melal ne ki nga xam ne xam na ba noppi te jëfewul xam-xamam daan na ko melal comme mbaam goo xam ne dafay yenu ak téere comme li nga xam ne moom la ko Alxuraan waxee moo tax daana wax ne ki nga xam ne xam na ba noppi te jëfewul ko dafa mel ni mbaam moo xam ne yenu ak téere wala mu mel ni taxankat matt boo xam ne dafa taxan matt bu bëri wala sax mu mel ni kon maanaam ki yenu ay ngàndaay yu bëri laa bëgg a wax yenu ngàndaay yu bëri waaye xeexu si mosu see xeex yor ay ngàndaay yu bëree bëri mosu see xeex mosu see jëfandikoo dara kooku nu ngàndaay moom ñàkk njëriñ ci moom kooku xam-xam moom noonu la ñàkk njëriñ ci moom. wala sax mu misaalee ko danaa nga misaalee ne wala mu niru koo xam ne dafay dox ba jub dëkk maa xam ne dem na ba jege dëkk bii ne fii laa jëm mu daal di dëppaat ba ci digg yoon mu taxaw nga xam ne dematu dikkatu nee na ki nga xam ne am na xam-xam mu ne jëfee ko noonu la mel mooy yow mi béyee ko Kaolack ne Ndakaaru nga jëm da ngaa dem ba jub buntu Dakar paas dawal oto sonn ba yegg foofu tourné waat dem ba départ ba ci diggante Kaolack ak Dakar daal di toog foofu yeggoo Kaolack yeggoo Dakar sëñ bi daal ne melal ki nga xam ne am na xam-xam waaye jëfewul ko daan na ko melal ne kooku lay mel. bu nekk texte sax maanaam moom mi nga xam ne dafa toog ci diggante boobu day xamal képp koo xam ne bëgg naa yegg Dakar mu ne ko yoon Dakar baa ngi nii waaw. ba tey daan na melal ne ki nga xam ne dafa am xam-xam te jëfewul ko dafa mel ni koo xam ne dafay yenu ab kees boo xam ne mbir yu bëree fi nekk mu war koo jaay waaye attanut mënut ubbi kees gi maanaam day mel ni jaaykat boo xam ne ab keesam lépp li mu war a jaay si biir kees bi la nekk waaye mënu koo ubbi te xamul ban pexe lay def ba ubbi ko ki nga xam ne am na xam-xam te jëfewu ko tamit noonu la mel. moo tax daana wax ne
ni ma ko waxee nii yëpp boo ko tànkee danaan wax ne inna al aalima alladi lam yaxmal bihi ka ximaarin yaxmilu asfara aw aamili aslihatin kathiratin ila alliqaa'i falam yuqaatil biha qattun aw maashin ila alqaryati falamma dana minha raja'a wa waqafa inda awwali tariq wa yadullu kulla man arada almasya ila alqaryati attariqa aw aamila sunduqin fihi asyaa'un kasiratun yabii'uha wa lam yaqdir ala fathihi aadana allahu min dhalik. daan na fatwa ba tey maanaam xam-xam yi fi ñu bàyyi ko daan na wax ne ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi ñuy jàngale seen xam-xam yëpp dafa bàyyi ko ci xam-xam borom xam-xam yi xam-xam borom xam-xam dafa bàyyi ko ci xam-xam yonent yi xam-xam yonent yëpp dafa bàyyi ko ci xam-xam malaayka yi xam-xam malaayka yëpp dafa bàyyi ko ci xam-xam lawul mahfuus xam-xam lawul mahfuus yëpp dafa bàyyi ko ci xam-xam yàlla. léegi nag amul ab tàmbale yàlla mi nga xam ne amul ak tàmbale amul ak yéema amul melo amul ak tàmbale amut ak melo amut ak yemuwaay kon xam-xam bu mën a nekk noonu la wax ne ulumul mutaallimina min ulumil ulamai wa ulumul ulamai min ulumil anbiyai wa ulumul anbiyai min ulumil malaika wa ulumul malaika min ulumil lawhil mahfuz wa ilmu lawhil mahfuz min ilmi llahi wa ilmu llahi la ibtidaa lahu wala intihaan wala kayfiya kon xam-xamu yàlla amul fu mu tàmbali amul fu mu yem amul ak melo waaye xam-xam yëpp nii la ñuy mel. daan na dénkaan wax si xam-xam nee na xam-xam daal dafa mel ni géej ñi nga xam ne ñooy jàng xam-xam dañuy mel ni ñoo xam ne ay root kan lañ kon bu baax ku nekk rek kim bagaan ba mu indi ngir root rek lu toll noonu lay tànk mooy kim pas-pas ba mu yor ak kim juux du ba mu yor te la may jàng lu toll noonu lay jëlee ci xam-xam ndax koo mën a jàngee comme mën a nekk mun nga xam ba nekk jàmbaar ci moom waaye da ngay gis ne ña génnee ci moom dañuy wuute kii dee toll fii kii toll fii te ñoom ñëpp kenn dabut ko kon bu baax day wuute kon xam-xam dafa mel ni géej waaye ku nekk rek ndab li nga indi rek ci pas-pas ak ci jom ak bëgg-bëgg lu toll na nga say amee ba mu ko waxee ba ne dafa da see tegoon aaya bi ne wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a wa jaala lakum as-sama wal absara wal afida laallakum taskuruun aaya boobu boo ko seetaan la day ménga waxuñu ci dafa wax ne yàlla da leen a génn seen biiru ndey te ba ngeen a génn dara xamu leen ko yéen waaye mu defal leen nopp ak bët ak xel ngir ngeen mën a sant xam ngeen ne nopp ak bët ak xel googu mooy ndab li nga xam ne moom ngay tànkee ci géej gi waaw ndax ki nga xam ne manqué na nopp pour nga def ci moom xam-xam manqué na dégg-dégg pour nga sol ci moom dara dafay jafe ki nga xam ne tamit am na dégg-dégg waaye manqué na bët ñaaree bu amul tawfiq dëgg pour nga sol ci moom tamit dafay jafe waaye ki nga xam ne boole na nopp ak bët waaye amul xel kooku moom moo gën a nekk problème ab dof moom kenn mënu ko fekk si dofam ne da nga koy jox xam-xam kon moo tax lii xéwal la boo xam ne yàlla da koo bindee jaam bi mu doon loo xam ne see war a dox pour uti xam-xam kon daana wax ne tamit loolu ba nga waxee dafa tegoon wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim ragal leen yàlla dana leen xamal te yàlla moom mooy ki nga xam ne moo xam lépp nee na nag xam lu nag fu mu njëkk a tàmbale mooy nit ki fu mu tollee ci ndàmp ci xale fa la xam-xam bi di tàmbalee di roogaat ci moom daan nañu wax ne al ilmu min al mahdi ilal ndax di xam-xam daal keroog ba nga tëddee sa kaw lal taay ba keroog ñi lay sàngee suuf moom du doy kon mel ni na thème bi li ñu bëgg a wax yëpp mënuñ ko wax gudd na lool waaye ñi yam foofu wala sax ñu yokk si benn wax yi sëñ bi daana nirole xam-xam di ko def comme jëmm nga xam ne dafay aajowoo mbubu aajowoo tubéy aajowoo kaala mu ne nag xam-xam lii mbubam maanaam jëmm ji ni mel noonu lii mbubu xam-xam mooy yow miy jàng xam-xam il faut nga làmboo kersa
tubéy xam-xam mooy ngay taxoo di noppi bul di weerante wala di wax si loo xam ne dafa juunu wala lu amul njëriñ kaala gi nga xam ne moom ngay kaala waxoo ba nga xam ne fi mu toll nii boo doxee gaa yi kilifa gaa yi nii ci ba ngay sax xam-xam mooy ngay toroxlu kon kii sax xam-xam ku nekk ñett yi war na ko bàyyi xel te sëñ bi wax na ko mooy bu fekk te nit ku nekk nag pour mu bokk ci nit ñi dëgg faaw dafay solu gu rafet sol mbubu sol tubéy ju baax bu sa tegee kaalo tamit mu gën a mat te ñaaree ki nga xam ne sol na mbubu mu baax sol tubéy ju baax teg sa kaalo gars yi dañ koy gën a waggat ci ki nga xam ne sol na mbubu sol tubéy waaye tegu ca kaalo kon ñett melo yi kii sax xam-xam ku nekk war naa fexe am mbubu mu baax ak tubéy ju baax ak kaala gu baax ci kaala yi sëñ bi wax ak tubéy yi sëñ bi wax ak mbubu yi sëñ bi wax mbubu sa mooy nga am kersa dégg nga tubéy ja mooy noppi kaala gi mooy di toroxlu kon ñi ngi jégalu bu baax mel ni na gudd na in uridu ila islam mastata'tu ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu